xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees niki démb gis nañu ki nga xam ne moom moo di Khadim Bousso waaye itam nekk koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal yëkkati ay kàddu yu juunoo yoo xam ne ñu ëpp ci Sénégal yi dañu ko daal di ñaawlu ginnaaw kilifa gi mu doon moom yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di chroniqueur bii di Cheikh Bara Ndiaye waaye itam nekk koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal yooyu la kàddu nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Khadim Bousso yëkkati na ko ñu bëri ci Sénégal dañ koo daal di ñaawlu ndax ku toll ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye nga koy jiiñ li nga xam ne moom moo di doomu Njaalo loolee nag nekk loo xam ne lu doy waar la waaye itam teg ci di ko wax li nga xam ne nag moom mooy nekk na li nga xam ne moom moo di ab njabarkat te njabarkat daal fu ñu ko fekk dañu ko war a rey waaye itam xamal ni ko nag yow mii yow Cheikh Bara Ndiaye néew nga rek buy dox kon nag yooyu la kàddu nga xam ne kii di Khadim Bousso yëkkati na ko jëmale ko ci moroomu julitam boobee nga xam ne nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ñu ëpp ci Sénégal yi daal di nañuy ñaawlu mbir mu ni mel te kenn xamul nag lan moo waral yooyu la kàddu nga xam ne kii di Khadim Bousso yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye waaye itam fàttali leen ne coow li ko waral nag du leen lu dul kàddu yi nga xam ne kii di Cheikh Omar Diagne waaye itam nekk ko ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moom moo ko yëkkati woon waral coow loolee nag di law ba yegg si ñoom ñaar ñooñee ki nga xam ne moom moo di Khadim Bousso waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye nag kii di Khadim Bousso yooyu le kàddu yu juunu la daal di yëkkati jëmale ko ci jëmmam joojee nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye